xamante ni bëgguñu cee ñëwaat ndax jàmm am na ci ba pare mais Bou Siteu bëggoon a taal boppam wala mu créé buzz 2 semaines ñu dégg ko ci 2 semaines rek xale bi mel ni dañoo rocciwaat prise bi encore. comme maanaam. buzz 2 semaines bi xam nga li ma la wax site internet yëpp daw di la jël si du ma ci duggaat daal du ma ci xuusaat. non xam nga rek maanaam ko suma mag la sax maa ngi koy nuyu à passage Gouy Gui maanaam xam nga rek seytaane dafa bëri doole. xam nga rek ak ñenn ñiy ñëw di la jox fond information ci koo xam te ni sa mag la maanaam yenn faux information ak xamal boo nekkee xale nekk fëggu ak nga toog koo xam ne da ngeen xuloo 7 ans doo leen laale doo leen wax te koo xam te ni maanaam su may wax sax man moo la débuté ci làmb ñu daan ànd mais seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel waaw Gouy Gui maanaam seytaane yi ñoo duggoon suñu diggante daal gars yi daan ma jox ay faux information naan ma bërë bi moo la def lii moo la def lii moo la def laa xam nga rek looloo waraloon sax. tey yéen mbër yi ngeen bàyyi loolu nit ñëw na la lii diw nee na lii rek nga gëm loolu ndax loolu dafa bëri ci yéen mbër. man da xaw ma ku si yeewul mais man moom yeewu naa man moom ku ñëw di man naa ma Gouy Gui moo la wax lii dama lay jàpp woo Gouy Gui maa ngi ni waram léegi da nga fi nga taxaw laay taxaw woo ko ne ko Gouy Gui diwa ngi nii taxaw nee na yaa ma wax lii am wuy ko man léegi nekkatuma si yooyu de wallaahi affaire boobu dafa nekk loo xam lu may rëccu la daal xam nga rek Gouy Gui suma mag la suma lépp la mais seytaane maanaam yàlla ñu yàlla musal daal te seytaane doomu aadama la buy dox yee